kii bàyyam moo doon sëfarub sëñ Fallu aafe booba la bàyyi sëñ Buso ànd ak sëñ Xabaan yóbbu ko Makka sëñ Xabaanum sëñ Fallu ca la ko bàyyi kii yor pour wan la jikkoy sëñ Fallu ci léppum jàngale la sëñ bi mi ngay fàttali muus mi mu tudde woon sëñ Moodu Xabaan sëñ Fallu amoon na muus moo xam ne sëñ Moodu Xabaan la ko tudde léegi-léegi mu ne sëñ Moodu Roxaya Buso ndax ñoo di ay doom yi bàjj dama doom yi ko doom wóolu soxna Mamadou Faye mii yaay sëñ Abdou Karim Makarim Akhlaq moo ko indil ndab muus ma ubbi ndab la laal ca yàpp wa sëñ Fallu jël leefaaga dóor ko ne ko waa ji Xabaan teel sa loxo bii lekkuma dara wàcc la da ngay gone rek muus ma daal di gedd sëñ Fallu gedd kër gi dem ca lawbe ga sunu maam mii ma la wax muy Ablaye Mbay dikk ne sëñ Fallu ma de saa mbokkum taalibe ma laa gëj a gis mu ne kon ci mbay ndawam sëñ ngoomam sëñ Njaay gédéem mbay sàllam ku wax rek mu ne ko déedéet saa mbokkum taalibe muus ma sëñ Fall ne ko mbokkum taalibe muus mu ne ko waaw ndax damaa gàddaaye cël ma xam mu gàddaay mbokki muusam yëpp ñu def daje fi booy jaamu sa borom nun nu lekk ba rek tëdd di nelaw sëñ bi ne ko Xabaan day kere ba mu laalee ndab lu ma ko joxul laa ko kàcciri woon xam naa daa fay saa maam dem di ko seet ba gis ko ca law be ga dem peese kilo guro dikk yëkkati xasida gii kii doon jàng sëñ bi tënki ko radiyallahu anhum wa radu anhu muy 19 lettres ba mu ko jàngee ba noppi raam moog muus ma ak kilo guro ba ne sëñ Fallu sa mbokkum taalibe bi mi laa doon fay li ndax jóge sa kër dem ca këru lawbe ga xam nga ni Mbakke jaaxle na waaye comme moom du doomu aadama maay doomu aadama ma jël guro ànd ak moom ngir ñëw tuub sëñ bi ne waa ku tuub le ñu jéggal la waaye ku tooñ ñu kàccira la jéggal nañ leen kuy jéggal muus kon doomu aadama du ma ta wax muus ma sëñ Moodu Xabaan la tuddoon muus ma ba mu faatoo ñu wax ko sëñ Fallu dañu neel Ablaye Mbay nañ ko suturaal sa maam daal koy xottil perkal jëndal libin daal ne taalibi yi ku ma naawu na maawu ndax sa mbokk ma dama jiitu àjjana mi ngi ci armeeli Tuubaa yi loolu ci télé laay wax mu mel ni kon waaw kuy toppatoo muus doomu aadama du ma ta wax muus kepp waaw mais fa maa yëf yi mujj satan nabi yi yajuuzu fi karaamatil wali yi da dul muusum kese muus muy gedd kay ka fay waa kay waaye yu wér yi nag waa kay affaire wañ moom mën a doon tudd lu wér la moo ni genn ruu du dem te tàgguwuma ñu ne ko faatu na mu ne bàyyi dem ba kóor gi sëy mi doon jàngal sëñ jiili mii di xalifa sëñ Moodu Musa Jang ak man ñii ci ndaw ñi waaye bàyyi dem ba kóor ko jàngal na sëñ Moodu Musa Jang jàngal na Alaaji Baara bàyyi dem ba kóor ko nee na bokkoon na ci fu ko Alaaji Baara teel a jaaxale ba mu koy jàngal suy bind ba mu yàgg mu am lu ko dab mu dem bu dikkee fekk Alaaji Baara bindal dongo yi moo doon ilimaan indi mooy ñii sant sëy yaa ngi dégg li ma la wax kookee moom la sëñ Fall ne demal seet ndax ñoom dañ ne faatu na waaye xamuñ ko faatu mu dikk ne ko Mbàkke faatu na de mu ne kon xalaas lu am lu dawul ama ngoog kon affaire wañ sëñ Fall ko dekkal ak ban Sëriñ Fallu bokk na ci mujjisaat boo xam ni doomi ndey sëñ Moodu Musa Jang Alaaji Mën Ñaan man lu ma leex damay tudd tur wa Alaaji Mën Ñaan yaayam ak sëñ Moodu yaayam ak yaayi sëñ Moodu Musa Jang mi soxna Musa Jang ñoo bokk lépp mooy première chauffeur sëñ Moodu Musa Jang moo dëkk nii boo génnee rek boo rombee ko sëñ Mordoj boo jàddee sa ndeyjoor jëm kër soxna moom yi kër googu la sëñ Moodu Musa Falilu njëkk a am Touba rafatale ko rakkam jooju mooy nettali jëlee ci sëñ Bas building sëñ Bas building buñ la ko waxee neel mooy rakk sëñ Sidi Muxtaar mii moo dëkk ci kër gii boo jëmee ci armeel yi sëñ Basa nettali ne dafa am ko àndoon ak borom këram di ñëw ci sëñ Fallu ba sëñ Fallu nekkatu ba sëñ Moodu toog tàmbali Kazu Rajab kooka nag ba mu bàyyee ba borom kër ba faatoo ñu jox ko benn borom kër boo xam ne du taalibe sëñ Fallu sun mbokki tijaan yi lañ léegi mu donn ko mu ne ko nangu naa ndono lu de waaye nag dama daan màggali Kazu Rajab de su fekkente ne doo dox sama digg ak Tuubaa de
bisimilah ñu waxante ba juboo ñu dem ba Kazu Rajab dikk mu tàggu ko sëñ Bas nee na mu ne ko ka ngeen fa daan fekk nekkatu fa mu ne ko kooka tey jii la fa gën a ne ndax moo noon diwuma fenn ngir mu gàllankoor ko ba du dikk nag fekk jëndaloon na ko boyatub or mu ne ko kon sama takkaay yi ma la jëndaloon du dem Touba daal ku koy laaj ndaw sa jël boyot ba jox ko daal di ñëw ci màggal gi ba mu ñëwee ci màggal gi borom kër bi jóg jël boyetu or ba dem ba ca Sumbujum mu wëndeel loxo ba mu xiir mu sànni ko ca géejug Sumbujum dem toog bi soxna si ñëwee ci Kazu Rajab gi gannaaw sëñ Fallu borom xaayira na fi ba Kazu Rajabam jeex mu dellu ba mu demee xool ay yéreem xool ay takkaayam gisul boytoor ba nee na mu jaaxle munta nelaw waaye nelaw buy ñëw doo ko yëg bi mu ne gamay nee na yëg na loxob sëñ Fallu bu ko teg loxo ne ko nelawal ba yandoor waaye li bëgg a dox sa digg ak nelaw dinaa ko seet ba ni ko tegg say loxo mu ne xefeet yow xam ni moom da doon gént bët seet borom kër bi ànd ak ay xariti taalibeem ak xariti mu xaddamam ne ko fi la ñuy añe si bi mu ñëwee mu jox ko dépense bu doy ne ko demal Sumbujum ndax nga am jën yu mag ndaw sa dem duggi ba des Sumbujum dong ngir bëgg jën ndaw sa dem Sumbujum fekk fa jën wu ñu napp wu mag lañ daan wax jariñ ak ngot ak coof jën yooyu nga xam ne boo bëggee togg dëgg-dëgg ceebu jën moom nga ko daan toggee mu daje fa ak ñaari moromi diriyankeem ñu séddoo jën wa par 3 parties ndaw sii nga xam ne moom la borom kër bi sànni woon boytu or bi ca géej ga ndeke sëñ Fallu daa yónni jën wa mu wannal ko boîte ba te sëñ Fallu gàcce na ce qui est incroyable mais vrai ñee ku ne jël sab cër sëñ Fallu moom fexe ba ndaw si cër bi mu yor mooy boyat ba jëkkër ja sànni woon ca boîte ca géej ga ba muy waas nag yem ci boîte bi rek yuuxu waa kër gi ne kër ne këpp waaye muy ko teey mu denc boitam yuuxu ba xolam sedd mu yeggale añam bi añ bi noppee jëkkër jaa ngi toog ak xarit yi di waxtaan sëñ Bas bil dig mi bokk sëñ Cheikh Madilay Cheikh Madilay Baara ko nettali alaaj mën ñaan di doomi ndey sëñ Mour bu sa jag ne ma wutal këyit ak biig ma wax nga bind sëñ Bas nee na alaaji mën ñaan nee na man nee naa leen muy lu gàtt sëñ Tuubaa dani wa man ta'allama bila muallimin muhaqqiqin fay noo soo mi ci jëwru na fis booy xamlu te doo xamloo ci borom xam-xam bu wér borom defe nga lii nag amul defe naa waaw nee na mu yeggale ñëw lal andi raxasu teg añ bi ñu añ mu joxe saabu andi torson ñu fomp mu joxe ndox borom kër bi ne ko nag noppi nga mu ne ko waaw mu ne ko jigéen de la ma xawoon muy wéyee ndigalal jëkkëram te yow dama ne loon bul dem Touba nga ne mënoo ma teel dem ca màggal ga man la kon sama takkaay yi ma la jëndaloon bu mu dem jox ma ko nga jox ma ko taman gisuma takkaay yi xool naa ko xool ci armoire bi gisuma ko te nee naa la moo ko sànni ci gannaaw ndaw si ca géej ga ndaw si ne ñokket jël boîte ba teg ci loxol jëkkër ji alaaji man ñaan nee na mu yuuxu moom it yuuxu ya ndaw sa yuuxoon moom borom kër bi mu yuuxoo ñu ne yéen de seen kër gi tey ji nax na kii moo doon yuuxu tey borom kër bee yuuxu mu yuuxu ba dal ñu laaj ko looy yuuxu mu ne ko waxuma sëñ Fallu ëpp na ma sëriñ man waaye yow mii sama soxna yaa ma doyub sëriñ ndax boyet bii moom ku la ko jox mu ne ko man bi nga ma nee naa duggi taga togg jën yu mag laa ndugg mu sew ba noppi dem Sumbujum fekk foofu jën ma bokk ak sama ñaari morom yi ajaratu ngir bëgg a togg lu baax bañ ko séddoo sama cër ca laay butti rek yem ci boyet bi mu ne ko ki nit nag boyet bi jëlee ko ca géej ga ba nga jot ci kooku moom ëpp na ma waaye yow mii sama soxna nga xam ni sama gannaaw ngay jàll moom doy nga moom sëriñ loolu mujjisaat mënu ko weesu lakkal mujjisaatul xorru yaa xayra sayidin kon soo jàllee del siwaat ci ñim yar bàyyi da nga naan bàyyi mbay ndaw
Baye Mbay Ndaw moo jur kuñ naan Siini Ndaw Baye Mbay Ndaw moo bokkoon ca soldaar yi sëñ Tuubaa joxe woon ku toll woon ca kaw la te rafet Baye Mbay Ndaw sëñ Tuubaa dani ku dem te ñëw ñu defal ak mbaa yàlla ku fa faatoo dekkee àjjana moom mu dem delsi moo tax sëñ Fallu am soxnaam suñ naan soxna Awa Ba mi jur Siini Ndaw waaye sañ-sañ ba tax mu ne sëñ Fallu dama bëggoon sa soxna sii nga rafaatale ma ko waaw yaa ma laaj mujj saat nag ceeb teel laay wax Baye Mbay Ndaw moomee jur Siini Ndaw moo ni sëñ Fallu ci soxnaam sii ñu naan soxna Awa Ba damaa bëggoon nga rafaatale ma ko mu ne ko demal wuti guro ñu fasal la xaaral ma def li gën a gaaw sax làmb poos ba génn xaalis jox ko ne ko demal jëndi guro ñëw ma fasal la daal di jël soxnaam joxub taalibe loolu kon innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun alxuraan da ko wax waaye sëñ Fallu ko gëm moom ba bu fekkente ne doom ak alal fitna la te al fitnatu asadu min al xatli al fitnatu akbaru min al xatli wax na ko ba tey kon mu jël moom doom ak soxna ak yëpp ak alal bécc ngéene juróom yooyu yi may bëgg a lim doo gis kenn ku ko mas a am ku ko mas a def ku dul sëñ Fallu da ngay taalal sa baaraam da nga naan soxna ne doom nga boole jox sëb sëfoor bi lay dawalal mooy sa borom këru doom en même temps mooy sa borom këru soxna bàyyi sëñ bisoo sëfoor moom la rafaatale soxna waalo xaya jël soxna may galas mi bokk sëñ Abdou Karim Makarim Akhlaq jox ko mu boole soxnaam ak doomam neel benn mu jël coffre-fort ba teg ca muy ñett mu jël oto bi muy doxee moom xalifa général jox ko kon da nga naan doom soxna coffre-fort caabi oto ak baat muy juróom doo gis baat nay tukki kenn ku ma seeral juróom yooyu kenn ku dul moom nee na bëgguma ku dul borom Tuubaa sëñ Fallu nee na bëgguma soxna bëgguma alal bëgguma dara kon daa mel ni sëñ Tuubaa xasida gëm tënkee laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaah boo demee ca meem ga lu mu wax Mustafa mahat mahabbatiyal muxtaara seydina ubil maqaniya wal ahlina wal walada ñu ne ko deel gi mu ne dammi wa ahli wa awlaadi fu daawuloo abdan xadiman loo muskaan li sanada loola lañ ko fayee sëñ Fallu it bécc ngeen yooyu ngir borom Tuubaa juróoma ngoog mujj saat mënu tawee si loolu nun mii ku ci wàcc soxna soo doyulu sax ñi daal koy maye ka ko takk moom doo ko yéene lu dul bu xëyee bu mu yegg Ndakaaru mag ñi andi naa kon Baye Mbay Ndaw moo ko laajoon ne ko lakkari lay moo ko doon bés ne ko damaa gisub léget ci yow taxaw ma góom ba damaa gis ci yow ab léget taxaw ma góom ba mu ne ko sob nga Baye Mbay Ndaw ne ko dootuma la bés sa waxooma góom bi mu ne ko kero Badar ba ñuy joxe jaasi yi dul xaaf bañ koy joxe ca Badar sëñ Fallu looy wax de Baye Mbay Ndaw mu mën a moo ko ne da koy bés ba mu yàgg mu ne ko damaa gis yow ab léget te xaw ma góom ba te ab léget du am te amul góom mu ne ko sob nga de teegaa bés rek mu ne ko dootuma bés sa waxooma góom bi mu ne ko kero Badar ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare ca lislaam Seydina Liiw sun borom daa yónni Jibril jox ko jaasi muy silfaxaar ñun ñu naan dun xaaf déedéet sëñ Fallu ne silfaxaar jox koy bot ne ko soo demee neel Moustapha ci bataaxel bi ku ko dindi ca gaayam yooyee dindi ko te daanul moo ko war a yor moo tax mu ne Mbakar feggu yàgg na fi daal di Baye Mbay Ndaw ginnaaw demen ko ca soldaar ya tubaab lu muy wax service camarade nu ko wolof di waxe Mbakar feggu mu ne ko service camarade mu ne ko tigi moo ma ko yóbbee nee na bi Seydina Liiw Ababacar daanoo ca jaasi ja Omar daanu Ousmane daanu mu xam ne ñooñu lu leen daaneel war naa daaneel Aliou nee na fekk mu làq ne mbokk ma mu ne ko jëlal Seydina Liiw moom it dër ba mu génnee jaasi ja daa des rëddu baaram bii nee na yent bi xët ko ca dënd ba jaasi ja génn dal ci xeer wa tàqali ko ñaar len la mooy sama ligit bii sëñ Fallu ko wax Baye Mbay Ndaw kon kooku fekkee ne Badar moo tax mu ne sama ñetti yoonu jamono ngi sama jamono ju njëkk Makka laa wàcc jàppale Ibrahima ñu tabax Kaaba sama yoonu ñaareel Badar sama yoonu ñetteel ma digg ak borom baraag bii ne ko maa koy tabaxal jumaa maay teg lu njëkk teg lu mujj julli ba mu soob ma kon jumaa jàngoo jumaa ji nu mu demee waa kay jumaa ji buñ la laajee kuy architecte bi neel Escatena waaw Escatena boo jógee fii booy dugg ci jumaa ji am na benn carreau marbre waaw soo soxlaa lépp nga ca le non
l'architecte son nom mooy lan Escatena daa man bopp mel ni boobu lay wax amul karaw kan mooy chef chantier bi Senardo mi ngi dëkkoon fii ci kër Sëñ Abdou Fatah ak xewara fi newoon ci lu ma xam mujj na tuub sëñ Fallu tuddee ko boppam Fallu Mbakke ci lu ma xam moo daan wax acca ndindi tëb tubaab la bam faatoo ñu tàgge ko sëñ Fallu day sëñ mën jaay binte neel ba ci gis gi ma daan toog nga gas ba sa loxo jot nga tibb suuf yët ma ñu tibb suuf def ko ci benn musuwaar sëñ Fallu tiim ko di bind noonu mu daan def xaatimu Suleymaan ba mu yàgg mu tiim leen demal delloo ci tey mu xam bëgg ma lu muy jëriñ ñu delluwaat ko ci biir suul muy tubaab ba Senardo mujj na Fallu Mbakke la tudd bi nga xamee ne nag boo déggee mu naan may teg xeeru njëkk may tegu mujj sëñ Modou waxtaan ne ko ku ko doon interviewé soxna sëñ Modou Kara boo amee mag tam njëkk la ci te nga ne may teg xeeru njëkk may tegu mujj loolu war naa jaaxal mu di nu mu ko tege sëñ Mbakke Bousso mooy nijaayam sëñ Mbakke Bousso mooy seen nijaay sëñ Mbakke Bousso lañ tuddee xalif bii sëñ Abo boo nee Abo ñu foog ne sooy boo tax déedéet Abo ci arab mooy baay sëñ Mbakke Bousso la sëñ Fallu tuddee sëñ Abo mii di xalifa bi tey ñu bari xamuñu loolu Abo en arabe mooy baay Mbakke Bousso la ñuy wax nijaay Mbakke Bousso ndax nijaay wa sëñ Bousso bee ko jur soxna wu Bousso kon sëñ Mbakke Bousso sëñ Modou Moussa sëñ Basiiru sëñ Fallu sëñ Mbakke Bousso tibb bi ñu teg xeer wi te ñaan tifli jox sëñ Modou Moussa mu ñaan tifli ci liñ tibboon jox sëñ Basiiru mu ñaan ci liñ tibboon tifli jox sëñ Fallu mu mujjee ñu foog day ñaan tifli mu wattax ko ci ciment bi ñu jaxase ko ba lépp doonaat benn mu tibbal boppam une nouvelle fois lii mu tifli teg moo tax mu ne maa teg xeeru njëkk maa tegu mujj it sëñ Modou Moussa Falilou ne bi jumaa ji noppee ba ñu teg ba ñu def soor mag bi ñu yëg ca kaw sëñ Fallu bëggul ku sar xolle bu jigéen masaana sar xolle da ko naan wuu yow de waaye nag sar xollem ndam bëgg na ko biñ defee biñuwaar gi sëñ Ngom bëkk néeg dugal ci turel bi daal di yenu ñu jëm ca kaw ngir mu tege xeer wu mujj mu dib kaamil ca Serafal as ndaw dañuy der sar xolle sëñ Fallu ne gees te bëggul sar xolle waaye bii da ko ne ca kaw waaye jar na ko de maa teg lu njëkk la may teg lu mujj li muy kaamilu alxuraan moom lañ ko fondationné ba mu jeexee kaamilu alxuraan ci mujj ba ñu demee ñëwal. foofu am na lu neex loo fi daan wax. waaw sëñ Saliou li mu doon wane ni mooy moo mujj ci waa kër borom Tuubaa yi. sëñ Saliou. doon ko wane ak soroor waaw waaw sëñ Saliou damay wax gaa yi ne leen bokk na ca ku baax ki wax na ko nee na naa dugg diggam ak sëñ Fallu nit ñee ko gisut maanaam sëñ Saliou mooy terminus nag boo ko xamul da ngay dem Dakar ba dugg ci benn kaar te doo wàññi ko lu dul fa muy wàññi ko looluy terminus maanaam jëf yi yàlla soxla yëpp moom sunu borom amalu saali moo tax man amali saaliyan fali nafsi yow man asa fallaya wa ma rabbuka bi salaamin lil abid moo ne ci alxuraan waaye man amali momadan ak man amali daawuda man amali nen namul ci biir alxuraan man amali daal saaliyan rek jëf ju saaliwu moom la yàlla di recevoir dóor ci tampon moo tax saaliwu mooy terminus makaarima axlaaq ji ko yont bi yëpp ma nga wàññi koo ca saaliwu waab la naa makaarimal axlaaqi ma taahabu bi bila siqaaqi wajal saqirana yuaxirul kabir wajal kabirana yunu saqir wajal xulubana ala tawadudi bila tanasuni wala taasudi wala taqasumina wala tadaburi wala tabaxurin wala tanafuri xata nasira muslimina xaasiyin wa muminina muxlisina saalihin moo tax sëñ Moussa Ka ne mboolem li dooni saalihin ci sowu jant ak feneen yàlla na saalihu di seen jant bu di waaxandi bi saalihu mooy terminus moo tax seen saalihu terminé dooy borom Tuubaa yi neel benn nga jàngaat alxuraan ne la rabbi aw sihniya ana askura nimataka lëti anam taalaya wala walid la yeewa na ma la saalihan tardaw watkil ni bi rahmatika fii baadika saalihina mooy ruum naa raaga la borom Tuubaa jël way nuuniya ca géej ga sëñ Moussa Ka ne la keroog la way nuuniya buñ naan ruum naa man ko gëmul sëñ Bamba nee ko gëm naa ya diili mux ni la waxoon nasaraan ba lali dina yi ma kilee sabaan ba sëñ Tuubaa ma doon mas xaalis di kàddi Saliou di mas xaalis amul benn xalifa ci waa kër borom Tuubaa koo ne am mu jël sëñ Saliou nga naan am mu ne nii baaraam yi boobu xaalis daa tàng lu mu dugg ca kër ga dana ko yàq ordonnance lay doon
moom la naan baaram yi nii boo rotee suuf see koy seral moom lay jox ñi seen borom kër tukki ak ñi wopp moom lay joxe xaalis bi mu naan nii mooy xaalis bu ñu tiriyande xaalis boo xam ne nañ ko amee rafetut dañ ko addu kalpe mbaa dara xaalis bi ko naan bu ma laal moo tax mu di ko mbas xaalis bi tàng la na nii baarame xaalis bu sell lay yàkkamtee dajal def ko ci poosam dolli la ca loo mënul defal la ko ci banque bii dul yàqu koo koy sëñ Saliou kon kay keroog la way nuuni ya buñ naa ruum naa ndeke ruum naa boo ko wàññee 89 lettres la moo lay jox ayuk sëñ Saliou 1989 raaga la borom tuwaa tàmbalee sant soogaam ruum naa sukóoru la si bil kaafi wa nuuni muy kun maasan yëf alumin baadinoo ak noonu sëñ Saliou moo ñëw yor suufu kun mooy faj lépp lim doon faj lépp ci kun la koy faj lu mu faj mu wér gis naa ko wan na ponto dem ca madame Dele ca hôpitalu Kaolack moo duggee agent voyé bi ànd ak Cheikh Béthio ci seen daayira bii ñu tuddoon daayira des cadres et des travailleurs salariés ñëw sëñ Saliou tuddee leen ko adaayiqul fadaayili ñoo ñëw sëñ Saliou jox leen suuf ñu dem fekk ka enterré doomam ci pont bu mu wan te madame Dele mi faj gone yi ci pédiatrie ñu jox ko ci suuf si ne suuti bi biir wëlbatiku ñu teg ko ci pot bi pont ba génn loolu dara mënu ko dul kun rom naa sukkóoru la si bil kaafi sëñ bi wax de rom naa sàkku nan sukkóoru la si sant borom ba nga xam ne bil kaafi ca keefam nga wa nuuneeg noon nga muy kun maasaa yëf alumin baadinoom ak noonu ci lay defee li feeñ ak li nëbbu mooy sëñ Saliou mbaa dégg nga ma moo tax ku fi ma sa toog ku ne màggal la tudd màggal gu mag gi ci màggal yi dëkk yi sëñ Modou Moussa sëñ Fallou màggal bàyyi laat ñaar fukk ak benn màggal sëñ Abdou Khadir fukki weer ak benn màggal sëñ Saliou moom jamono ñu soppi màggal def ko sant damaa demoon cant ga kañ la xew bi sëñ Saliou moomee jamono kon rum naa sukkóoru la si bil kaafi wa nuuni maasan yëf alumin baadinoom ak noonu sëñ Saliou ngoog ndekee mooy terminus moo tax sëñ Fallou ne woon lu ma naqari samay gii ayuk Saliou laa koy nekk waaye fayu nee na lu ma naqari ci ayuk Saliou laa koy nekk daal di ne baara ki njëkk a liggéeyal sëñ Tuubaa man lay jox ki koy mujjee liggéeyal man lay delloo moo tax sëñ Modou Moussa noppi jox ko ndab li moom sëñ Fallou sëñ Saliou noppi delloo ko ndab li muy Alaaji Baara Alaaji Fallou Alaaji Baara 68 2008 muy 40 ans net nga gis sëñ Fallou mi mujjee woon jumaa ji ñu tabax ci ayuk sëñ Saliou ay bëreetel Alaaji Baara dikk daaneel ut ay karo yónnee Makka ay tàndarma yu mel ni fa la juddoo tàndarma yi dañ ko fay jëmbat mu mel ni Makka gam juddu woon lañ ko delloo mu def ko comme Madinatul Munawwara kon lu ma naqari samay gi ayuk Saliou laa koy fayoo kon ki njëkk a liggéeyal borom Tuubaa man lay jox ki mujjee liggéeyal borom Tuubaa man lay delloo sëñ Saliou woo ngoog xoolal jumaa ji ñu séq maanaam mooy tool bi doomi borom Tuubaa yëpp la sëñ Modou waxoon rek moo ciy bëgg a ne xam nga sëñ Modou dani keroog bi ñu tàggee sëñ Fallou sëñ Modou bu sëñ nga ko wax Moustapha ma ko nettali nee na keroog bi sëñ Fallou wàcceeb liggéey ba rajo bi wax ni sëñ Fallou dem na nee na laa xam ne nit ñi seen bopp leen ñor nee na sëñ Fallou mi nga xam ne moo wàcceeb liggéey nee na bi ma yeewoo fajar gi kuuri café yee ma yee kii ñuy waxtaan sëñ bi moom mu ñëw di lijjanti boppam a ko ñor ak keneen ca kaw laay wax suñ bopp dañoo war a gënal sëñ Touba sëñ Fallou mii ñuy waxtaan ci kaso dañoo war a jàng ci moom lu bari danaan wax ne buñ tàmbalee tey waxi sëñ Touba mii de ku mu ta déglu rek jéggal naa la Baye Malick Fall daan jàng nii di def nii si kim bi Kébémer la ko jëlee baat ba neex bàyyi fi doom Baye Malick moom mooy jàng ba mu yàgg mu sonn enregistré bandam teg ko ñëw teg band bi waxtu yu mu war a jàng lépp band la sëñ Fallou ne ci biir moo tax sëñ Fallou bokkut ci sëriñ yi capp-cappal yi sëñ Tuubaa daf ne xultu fa man yuri sala ala amali fal yar kanan li aw lay kumali sëñ Tuubaa nee na ku bëgg sa mbir yegg ca yàlla fekkal wàlli yu mat sëkk nga jox ko sa bopp ñu ne ko lu tax mu ne isbaana jaharan anama suyux asa samani julum fuxooxu am na ñoo xam ni mbubb yee rëy te l'apparence est soit trompeuse nga yor sa martume yor sa kaala te xamoo dara borom taa deni ca masalik wa siitoon tasarat fil buldaani wa wakal xiddi la rahmaani turoo day siiw à travers le monde te jëmm jaak goloo yam ci yàlla ni nga koy xamee nañu doon def sëñ Fallou sëñ boo ko def jàpp ko sëñ Fallou daa toog fii Baye Malick Fall moomu sonn enregistré moom bandam jàng ba waxtu wa jot mu ñëw ne sëñ Fallou maa ngi ñibbi sëñ bi ne ko Malick da ngaa jàngul tey te muy yendu ci mbaar mi teg band bi ci magnétophone bi Malick da ngaa jàngul ma ne ko Mbàkke jàng naa déggoo njàng mi mu ne ko déedéet li tax ma xam ni jàngoo saa boo ma saan ñëw tàmbali araf yeemee romb jëm aras araf wu génn sa gimiñ dana ma romb fii xam nga ni kooku bokkut ak gaa yi de araf woo ma romb
araf woo wax moo may romb yéeg jëm aras tey nag wenn araf romb mu jëm aras moo tax xam ni jàngoo Baye Malick di ko am Mbàkke doo nit wax dëgg yàlla ma jot a mën laa tegoon kookaay Baye Malick Fall Baye Malick ba muy faatu sëñ Abdou Lahad laan dal dem Porokhane 1981 sëñ Abdou Lahad ne kuy dimbali na ca gaaw 1981 keroog raay laa jàng ci kanam sëñ Moussa Bassirou Baye Malick wàññiku pour wan la kon nu xasida yi def doomu aadama maa ngi la koy waxaale ci biir Baye Malick wàññiku ne waa këram ku ma soxla na ma siyaare luñ ko dénkoon muy ay takkaay mbaa dara mu delloo ko seen borom ne bale leen kër gi te duy ndaa yi da ngeen dem gan suba daal di laaj yàlla bi ko sëñ Fallu joxoon sol ko tëj boppam di jàng ba déggatuñ ko nekk dem naa jëne koo koy Baye Malick Fall ci kon maa ngi lay waxaale ci biir waxtaan wi sëriñ bu matub sëriñ kookaay yi sëñ Fallu daana wax ne buñ ko tàmbalee te ku mu ta déglu jéggal naa la kon nañu déglu te di tàggoog suñu sago ngir sëñ Tuubaa ak waaye fi ne dañoo bëggub dërëm ba da ngay gis faaw ñu ne nangam ak nangam su ko dee kon xam naa waaw fas ya danga maa laaj tur yi danaa wax sama maam fasu ma la may da nga koy tudd waaw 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 la ca gën a garaaw nag nay lu maram aliye mii tuddoon aliye dat la tuddoon pëlier ko tudde woon dat mu ñëw sanc ko tudde ko aliya moo tax mu daan jiitee ala teeka ndax fii jannatin aliyatin la tasmu fiha laaxiya moom la daan jiite ci jumaa ji ak wasam ci fii jannatin aliya mooy ajana ju kawe mooy aliya gii man falaa ne woon di tarbiya nay lu maram fala seen Cheikh Thioro nekkoon fala jaan matte woon ab dongo boo jéggee corniche bi ca gaaraw sëñ Mourtala lu ma leex dama leen dil mooy fañ jox sëñ Thierno Diouf Lambaye nay lu maram la jaan matt ab dongo sëñ Cheikh Thioro dikk di ko wax sëñ Fallu mu ne ko Cheikh Thioro yaa ma rusloo jaan matt ab dongo ca tool ya woowoo sama tur wi dóor ko ci boppam xanaa nga ñëw di ma ko wax si léegi bala ma def li gën a gaaw kaay ma bool laag jaani nay lu maram boo demee taxawal ca digg tool ya jublu penku ne yéen jaani nay lu maram sëñ Fallu boole na ma ak yéen nee na ngeen bàyyi matte bis ni ki tey jublu sowu ne yéen jaani nay lu maram sëñ Fallu boole na ma ak yéen nee na ngeen bàyyi matte jublu gànnaaru wax ko jublu soow wax ko ba fii na toll jaan du fa matt sëñ Cheikh Thioro moomee sëñ Cheikh Absa ko jur sëñ Cheikh Absa bu dul woon sëñ Massamba mooy doon caatu Maam Mor Sëli kon dañ daan bay di ko indi fii aliye gii la waate woon ak suuf bu ñu tegee jiwu wi donc yi dañ koy féete ni mu ne yéen doomi yàlla yi doomi yàlla la waxoon tarbi yi yéen doomi yàlla yi féete leen ma nii ñu féete ko ni mu ne yow suuf dama ànd ak doomi yàlla yi ñëw di liggéey ci yow bëgg a liggéeyal borom baraag bi ma bëgg a waat nga dégg ma yow suuf bu fekkente ne dama ànd ak doomi yàlla yi bëgg a liggéeyal borom baraag bii ñëw bëgg a ji ci yow loo xam ne bu ñoree lu ci génn dana may borom Tuubaa jëm ci man musaar rek su ma ko ca demee jënd na lépp seey bu fekkee ne nag dara dama ko ci may la borom Tuubaa xool na ni gàññiwaay moo tax suuf amuloon droit denc ci xaalis ndem dégg nga wolof yàgg ngaa dégg njeexaatoo foo jëlee doom delloo fa sab loxo jeexaat ba jënd ab seret jëndu fas takk jabar tabax néeg bi sëñ Fallu waateeg suuf la suuf amatul droit denc benn gerte ay fas a ko doon bay fas ya amoon na Umu Kalsoom amoon na ay soom waa kay woowu ñu bari dañuy wax waaye ci télé laay wax man dama lay wax la mu demee Moustapha Ndiaye ko yoroon Moustapha Ndiaye yoroon fas wa ab barale nag ñi xam fas xam nañ ni bakkan yi nii day mel lu xaw a jib fasu suur la Moustapha Ndiaye ko yoroon Abdou Karim ñang bàyyi kii ko jàngal oto moo doon dawalal soxna benn Fallu di dongo bu ndaw bi fas nag moog jongomaa yem naaru góor dañoo wàccoon keroog Badar suma naha mina sama xaylun wa jundun asuma ila raysul korama bisan bi xelu kémi boo ko déggee ci jës bu fas ñoo wàcc malayka yi war leen moo tax naaru góor ginnaaw ñoo xeex Badar naaru góor ci leen tube waroon ak Aliou naaru góor la borom Tuubaa war dem ci géej gi moo tax sëñ Saliou bi mu jël see doon borom Tuubaa mu mujj mu jox fas retraite sëñ Saliou di jéew fas ku dem xel ko mbaa daaraam yi watiir wax ne fas wañ fa teg mooy koo xam ne dañ laa bëgg yóbbu ci tëli waaye sang jox pepp nga lekk ndax fas daal liggéey ba retraité sëñ Saliou ana ku muy liggéey loolu nag mi nga xam ne départ ba da ko raw kañ booleelu ko borom Tuubaa nag moom dof bëgg a faat borom Tuubaa nag amaat occasion borom Tuubaa dikkaat tudd Saliou moo tax Cheikh Béthio mi mu seexal jërëy junni nag te fan nag bëggoon a faate borom Tuubaa
ñu daal di koy yóbbu ci menn mbedd boole ko fa ak yëkk wu ñeefal wuy fàdd mbedd man noonu ya dañ koo gaarante bisub keroog ruuga la buur gaarante sëñ Bamba nee ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak borom mi la amuli buum ba mu ñëwee ba jub ko far nër miilu xooj ga ni falit fa kanam jibrilu nag waa nag moom la Cheikh Béthio génne ci sëñ Saliou fam ko defee woon moo tax nagu fa dugg dee sëñ Tuubaa ngoog loo ko lebal la lay fay gaynde marusoon nag sëñ Tuubaa ba fekk ko sëñ Saliou gii dib taalibe sëñ Saliou ko waxal boppam nee na gaynde dàq mbaamal la ñëw wékku ci gannaaw sëñ Tuubaa ndax ragal ki koy dàq nes tuuti ki ko doon dàq ni gis mbaamal la gi wékku ci sëñ Tuubaa sëñ Saliou nee na fekk ko mi bind fii ma dëbal foo sëy ni daal ni fii sama néeg bi ne Moodu Aminta moo ko defar waaye mbaar la woon moo xam ne borom Tuubaa ko defal boppam fi la daan naafila fi la daan woore weeru koor nee na fi la gaynde gi fekk sëñ Saliou sëñ Tuubaa na jësub nee na di leen xool ñoom ñaar di arrière ba dugg ci àll bi di dërële di saw di dem moom gaynde ga mu ne te yàqul dara ca lam doon bind nekk kon ka gaynde ga doon daw fal xaysu min sag bi juudil bari soo xajalin walay su xaabin le xaw fin minu faraaru ca raay ya na njol makka ne ko gaynde ragale loolu da ko joxat borom Tuubaa moo tax gaynde fekk ko fii daw ko baa yaa ngi may dégg dem nañ ba sëñ Saliou wone loolu ne man a Cheikh Béthio indi na fii ay añ gone yi lekk ci ba noppi tuur ko pitax mi wàcc ci xay gi di ci for muus mi jaar ne di ko yoot bañ jàkkaarloo au lieu muus mi ne ko cëfit pitax mi far moo woog muus mi kon la woon rek gara mooy wa inni Saliou kon maa ngi lay wax ne la Ablaye moomee nga xam ne sëñ bi da ko fas yi da koy tudd te koo may fas mu tuddee wutu nit mu ne lu mun mu ne defar sa ñooñ ku leen ñuy ñëw mu may ko mere manding mën a waaxoo gën mu may ko jalub janaab mu ne lu mu ne ku gis ku jeex gis lu neexut mu may ko béjjën mu ne fa ba muy wañaaroo mag ñi mënuñ ci dara mu may ko xandeer mu ne lu mundu ay fas la ba muy 35 naaru góor mu may ko xandeer mu ne lu mundu mu ne xandeer ku jë bëgg wu jekk tojal sa mbàndum yaay mu may ko bëbëx mu ne lu mundu mu ne la nga mën a daane ci gën mu dellu ko may dindi mu ne lu mundu mu ne la nga defee noo ci gën mu may ko jalub janaab mu ne lu mundu mu ne ku jeex gisul lu neexut mu may ko géppen mu ne ku jéggi géppen ba war ngaa nag ko yar su waxee lam gis ñu jaaroo ko ndax sàgganu yi mu ne kon na ni miig mu may ko dar jant mu ne lu mundu mu ne du ko teree fenk mu may ko suul ker mu ne lu mundu mu ne suul ker du ko teree fiti mu may ko sumpus guddi mu ne lu mundu mu ne sumpus guddi ku gaatu for bot mu may ko pakkob róom mu ne lu mundu mu ne pakkob róom bu la fel to fel lëg mu may ko bañ tubaab mu ne lu mundu mu ne bëgg ca la muy jaay ku dem ngëb sëriñ waaye xel yi xalaat yi sëñ Fall def ne yett yi maa ci mën ko yàlla bind sëñ ma day bind ne ko yett yi ma doon naa xam mu ne jàq ak jaloog jaaxle maa ci mën ko yàlla bind jàq ak jaloog jaaxle kon xoolal sëñ Fallu ci liggéey bi boo masaan jubub dëkk ANCAR baa la koy wax ndax daa waat ak suuf ci la ko def moom defar jumaa ju mel nii dëkk fii nga xam ne benn doomu almet mu ñàkk kër ñàkk lal ñàkk lépp maanaam lalub dénk bu jarul 10 000 néegum ñax boo xam ne per lay doon ak li ko wër di moo tax bi fi waaje jëwee yilif Arabie Saoudite sëñ Modou Moussa ngay nettali ñëw ne sëñ Fallu danoo bëggoon naar yee leen andil ñoo andil sëñ Fallu juróom-benn fukki junni ne ko dañoo bëgg nga def ko ci di la ko siyaaree ndax liggéey néegu yàlla bu mel nii ba noppi fii di sa kër sëñ Fallu ne déedéet wolof daf ne domp ci sot la bokk te saa su ne yéen a ngay xeex yéen waa golf bi ñu waru leen a fekk si jàppale leen te mënu leen dara kon kay fii du ngeen fi dara ñu leen jox wàññi moom xaalis bari jox kooka te la ko ne yow mii laa gëm ne yaay xalifa bi islam ndax dëkk bu toll nii nga def néegu yàlla ba mu mel nii ba noppi sa néeg ne nii sëñ Fallu ngoog kooku wane na borom Tuubaa te royu ko ci ku dul maam Cheikh Fall Baabul Muridiin maanaam Cheikh Ibra képp la sëñ Fallu ne yett yi moom yett képp yett yii moom yett képp yett yii moom yett képp sëñ mi Njaay bind ne ko yett yooyu daal ñor na la ñor koo xam ne léeg-léeg nga tàng jër naan yett yi yett képp rek yett yi yett képp waaw yett yooyu yu mu ne ko ab sëriñ borom balaag bi rek am ci doy ku dul borom balaag bi may si sëriñ ñu ne mu ne muñ suuf képp ci sama sëriñ nee na ku dul suumaal dàq muñ daal di xoola waay fii tabaski dikk na si ma ne ci ndum at moomee damaa jéeg sëñ mi Njaay bind ne ko jéeg mu ne ko du may bis bi dikk réew ci dara mu ne ko nee naa ko fii de ci ndum rek man dong Ablaye wañ Matar xëyam Albaba Diouf Matar wañ bu ma jógee ci jumaa ji kenn topp ma at moomee damaa jéeg Ablaye Mbay sunu maam mi jur bàyyi kii jur sama ndey moo am xar aw bëy moo Matar wañ ñu rendi ko nee na ndax deret ji ko dikk foog dama tëbaski at moom damaa jéeg daat ne waa nu mu demee léegi nag bi mu doonee xalifa sëñ Modou Moustapha Fall yut ko coggal
ne ko tuub nan yow ndeke Mbàkke tabaski woo sëñ Modou Moussa yónnee ko ñeenti xar ne ko maa ngi jéggalu ndeke tabaski woo at moomee sëñ Cheikh Rafal dani yàpp am moog sëñ Modou Moussa waaye tabaski amul ndax ilimaan ko rendi da ngay bàyyi ba mu rendi nga dem te nun nekke te ilimaan ji rendiwut daal ne xoolaat ba waaye balam na nux ne war loolu am na fii ci borom bis bi ku mënoon a muñ la ku rafet jikko la ku royoon Cheikh Rafal la léegi nag mag ña sëñ Mandiaye Binta sëñ Mbay Sall sëñ Ndiaye Gédé dañ ciy tudd kenn rek ñaan sëñ Mandiaye Binta sëñ Fall daa toog ba mu yàgg waaw yaaram nan toog ñaanandoo sëñ Mandiaye Binta daa toog sëñ Fallu ne yéen de ngësam li leen da ngeen ñor tab bi mu ne ko man de Mbàkke kon sant naa man mi nga xam ne borom Tuubaa ma booleeg yow danoo nekk Jolof dem rooti ñëw jub toog ci kaw sëñ Tuubaa toog ci kaw am ñu kenn ku nu yéen nee na sëñ Tuubaa ni bëri ne ma mën njaay ma yéen la nga yéen say morom si bëgg sëñ Tuubaa tax mu ne ko mën njaay bala borom Tuubaa yéen nekk tey jii borom baraag bi man du yenn kenn ma di ko yéen dara xanaa barkeelu ci moom lu ma la fi yéenaat mu ne ko yan nga ma fi ñaar mu ne ko man mii mu ne ko waaw mu ne ko lim ko ma dégg mu ne ko yaa ma yan jongoma yu rafet yee dënnub jongoma ju fees del ak dënnub naaru góor bu lekk pep muy tag ak man mu ne ko yaar yooyu de moom nangu naa nga gàll ma ko waaye lu dul loolu teguma la ko kookoy sëñ Mandiaye Binta sëñ Mbay Sall dëkk nii ci gannaaw mbay ndaw nee kon sëñ Koso Sëy maa ngi ñaan ci daraja yi borom Tuubaa suñ borom barkeel seen liggéey bi Mafatul Bisri nag waaw ku laal mu dem ku laal mu dem ndax ginnaaw moom Mafatul Bisri téewi la moom tur yi moom wax naa ci loo xam ne sax li ma ci wax lépp li ci des a kopp maa ngi ñaan ñëpp daal seeni aajo faju te ngeen ñaanal ma nag mayit suñ borom defal ma lii ma koy wax te sëñ bi defal ma ko wér ak yokkoog yàgg ak ngërëmal sëñ Tuubaa saa borom boole nu ko sëñ bi mën ngaa ñaan. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughnin anil lawmi wa bi tawalif anil xulubu man yaltami sunan ilma fi kulli zaman mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafatul Bichri TV tey jii nag ñu fas yéene ñëw am leef ci xaside yi kii nu jàkkaarloo mooy Baye Moustapha Dieng jaalibatul maraqib su ko defee dañuy nuyu Baye Moustapha ziar ko bu ko defee mu indi lu aslëf rek ci xaside yi ak dundinu xaside yi ak njariñu xaside yi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba bokk jullit yi bokk taalib yi ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam ñoo ngi leen siyaar gën gi siyaare ay jégalu ñëpp di jégal ñëpp yàlla na leen borom Touba doole jàmm dafa leen tawfeex gaane tey siir xam naa ne sant yàlla rek moo war ndax Mafatul Bichri moom yàlla bi nga xam ne tudd na ko te xasida ak Mafatul Bichri xasida la goo xam ne ku xëy jàng ko koo jox loxo jéggal nañ koy bàkkaaram kon xasida nga goo xam ne maanaam mat la lépp ndax mboolem tur yàlla yi nga xam ne dañ koy ñodde ay lim Mafatul Bichri da ko boole lépp benn yoon ba tax na kon jànkatu Mafatul Bichri te dëggal te sellal war naa wóolu boppam war naa gëm yàlla war naa am xol bi sedd ndax li ci borom Tuubaa wax defaru sayri baat moo ci nekk te rawatina weer yu ñuy wax rajab yow ma rajabin yaa faari leen fariloor xalaa ko yaa am mi faaraxane imlaa ko moo tax kon xasida gi ku xëy jàng ko ku la jox loxo rek jéggal ñu koy bàkkaaram te xasida la goo xam ne dafa mat la tur yàlla yëpp ndax am na ku baax ku mas a ñëw ci maam Thierno Ibrahima doon ko la turu yàlla lu baax na yombul maam Thierno bàyyi ko muy baagante yoon ba mu xam ne kii li muy dox ñor na ko mën na ko ñaar dee fi nekk am na par mètre am na yoo xam ne ñu ñëw ba napp ba sol rek moo ci des li la ci gënal sunu borom dogal ko amam xel mu ne ko ñu ñëw ba napp mu ne ko kon nag jàppal teel Mafatul Bichri nga xam na bu waxoon yaa Allah da koy jox ab lim ay nangami junni wala yaa haadi wala yaa liti wala yaa rasaax lépp nag Mafatul Bichri da ko dajale muy ndab loo xam ne bu taajee li nga soxla lépp mu ngi ci saay rek baatin waqat leen yow ma xamaati rijaal bi laa tasaroo bachar bi ni jaal waaw kon wala salaamatu wa xaafiya waccal xayaatan saafiya kon ka nga
nga xam ne moo tudd noonu muy Mafatihul Bichri loola moom barke rek kay mën a am say rek barke kon nag yàlla nu yàlla dafa cet te nun ahlu xasida yi ñu fonk ko bu baax te xam na biñ ne la jëm tànk baa ngi nii nga topp ko te ko bàyyi bu yàgg na rek sa jëmm ci te borom Tuubaa xasaay di mooy ay tànkam am na góor yàlla yoo xam ñu ngi koy jàng rangoo ci garaat yoo xam ne jéegi buñ tëq ba takk sa yaar te xamuñu ko ndax doole xasida yi kon ñun nan jàpp xasida yi te xam ne mooy tey mooy ëllëg mooy démb mooy tey mooy ëllëg moom xasida yi koy jàng te sellal dana la defal loola jomb marta booy woote rek weesu ko bu yàgg yaa ko xamul maqaam mooy woote rek weesu ko bu yàgg ci barke xasida yi xasida gi waaye jàpp rek way ci ba mu yow ngay moom loo ci bëgg sayri barke mu ngi ci te nag kuy ñaan borom Tuubaa la dàq ñaan te lépp wax na ko ci biir xasida yi ak xasida gu mën a doona Mafatihul Bichri rek Taysiir Asiir rek Jaalibatul Maraaxib rek Wakana Haqqan Nuuru Daarayni Hadaayaqul Falaa'il Baraani def mooy muqaddimaat sindi di Tuhfa Tabtal Rahiim xasida gu waaye jàpp rek la nga bëgg lépp àddina ak àllaaxira borom ci wax na ci ba wax fi loo xam da nga fa nekk ba jóge fa ca doo ko xam kon nan fonk xasida yi nan ahlu xasida yi yàlla na leen borom Tuubaa defal nite defal ñu xam-xamme defal ñu tawfiq gaa ne taysiir te xam na kat xasida yi ci la mbindee fi rawante ndax borom li mu am ci la ko amee watal ma daa yële watalaat fawqal ibaadaati man wa daxawaat daa war ma am alxuraan hadis waaye nee na waxam ci fawqal na lépp lu yàlla bindee watal ma daa yële watalaat fawqal ibaadaati man wa daxawaat te nag xalaat na bilay say fi lay sayyidina nuuri rasulillahi waaw kon lépp ci biir xasida yi nuuru daari nekk muqaddimaat xidma wasilitre boog xasida gooy jàpp rek jëf bu mooy muqaddimaat ma la bal fay sëynu gooy jàpp te sellal ko rek mu yóbbu la ba sa borom nga man loo xam na ci barke xasida yi rek nga koy mën a lu moom rek xasida yi rek moo ko man kon tawfeex gaane Taysiir ndokk bi ñu borom Tuubaa boole ci moom ñu bokk ci moom ñu nekk ci xasida yi am ci liñ ci am kon nag waxab leel yooma bi kun fa yakun fi def wal jal ba tey du ci kon fii kul seen saahirin wa baatina war fa bi amal ko mawatana yasatali ya malikil asira wa qutali tawfiq wa taysira wansur an leel barakat doon lur wala saa yëg fa kullu maa yelur wala salaamatu wa xaafiya wacal hayaatin saafiya xal bi xatfa musuha wala nasaale saafin musaha yasaralillahu bi xidmatil makkin kulla asin laa loo kun fa yakun barke borom Tuubaa barke doomi borom Tuubaa yi barke setti borom Tuubaa yi barke taalibe yi borom Tuubaa yi barke xasaay di borom Tuubaa yàlla na aj yëpp fati te ci lépp lu lore bala naa jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan fii ci télévision Mafatihul Bichri TV loolu di ab banqaas bu am solo boo xam ne doon nañu leen ko jëlal ci Baye Moustapha Dieng xasida Baye Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib waaye mu feggoo woon ak sunu baay bi nga xam ne mooy Baye Paate Ndiaye kon yàlla na sunu moom defal tawfiq gànd ak saadatu daarayni bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Ahmadul Xadim tehil xurufa ka jamii salawaat ala nabi yaa mujibi daawaat barke Sëñ Tuubaa